bi xarit yi am di jamm yi ma ngi len di ziar di len jox sen cieur fo len munti nek muy senegal di bitim rew wa diaspora bi ma ngi len di ziar di len won love sen doomu nday sen rak sen xarit sen bokk patriote element bar gënañu gisee gënañu dégënté donc di ñew rek comme ni ko tam ni défé à chaque fois di waxtaan ak askan bi di waxtaan ak samay mbokk di waxtaan ak la famille ñi nga xamanteni tay dérètu patriote moy daw ci ñom yeggu patriote moy daw ci ñom gëm seen réew bëgg seen réew moy daw ci ñom donc man à chaque fois samay wax ak ñom lay waxal ñi nga xamanteni bëggu ñu dara luddul seen réew bëggu ñu lenn luddul seen réew gëmewuñu lenn luddul seen réew bëggu ñu luddul gis seen réew avancé suba lool lay ñew di wax lay ñew di waxtanal waxtanuma kenn ki nga xamanteni tay partisan nga wala bok yow sa bop mo la ñor wala sa intérêt bop ñun intérêt sénégal mo ñu taxaju donc ma ngi nuyu ñep di jaar ñep lu ñu tax ñew nak tay degi nañu le président Ousmane Sonko tay mu def ben sortie genn féliciter lion yi wax ak sénégalais yi wax ak sénégalais yi ñu déglu ko attentivement déglu ko bu baaxa baaxa baax jëlé ci njangat bu baaxa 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 mais dafa am lu am solo lu mu ci wax dafa am lu am solo lu ci wax te ñun ñuy ay jeune nek ay sénégalais am nopp ci mom am yaakar ci mom mu nek sax suñu bop légui patrimoine donc Ousmane Sonko patrimoine la ci ñun ñi nga xamanteni suba bëgg nañu gis benen sénégal am lañu yaakar ci benen sénégal sénégal tollu ci réew yi nga xamanteni mom lañ seen bop avancer donc Ousmane Sonko mu wax ni bala mako dama koy gattal rek mu wax ni fi ak fan yu neew dinañu ko wo pour mu dem woyu ji fele ci tribunal bi juge bi dinako wo pour mu dem woyu ji waye lolou mu doxtal ci ne ñun patriote yi wala ay sopem wala ay amni jammam jarul ñuy genn nañ ko xaar jarul ñukoy gungé dañ ko xaar mu dem ndax mëna défendre bopam ndax mom amna jom bi amna fit bi amna fayda bi pour dem défendre bopam Ousmane Sonko mo ñu wax lolu mo déclarer lolu né nañ ko tok xaar ñukoy déglu nañ ko nak attentivement ak respect té Ousmane Sonko dañ koy dégg bu ñu dalé nek ci politique ba légui musul wax ci tek baat parce que xam nañ lu muy wax yépp dëgg la té lolu mu wax dëgg la waru ci tit waru ci ragal ndax deful ku deful do ragal té ñun ñi lér nañu té xam nañ ni deful ni suñu tour léré lolu lañu léré ni dossier bi dafa vide comme nim ko waxé né kenn mënu ko ci tej dafa lér waye dafa ne dañu tok xaar ko Ousmane Sonko mu sel mi le président Ousmane Sonko dama lay wax rek après concertation patriote yi après concertation wul say soppé nañu nak yeggel le message bi a señ Ousmane Sonko mu sel mi jël nañu décision ferme dé non bëss guñu la wowé sa tank suñu tank waaw ñu ngi jéggelu bu baax musuñu téggi sa wax ndax lo wax rek dëgg la ndaysan ndax yow intérêt sénégal rek mo la ñor ndaysan ku bëri yërmënd nga xamna yaangi bëgg réew mi baña yëngu yaangi bëgg réew mi baña bouger yaangi bëgg ku nekk di liggéey di dani dolem sénégalais yi avancer ndax lool lañ nga bëgg lool rek nga bëgg yow sa yéné du lenn luddul sénégalais avancer sénégalais yi di avancer sénégal di avancer parce que tu l'as dit wax nga ko sax sank né nga du sa jëm non amana gënoñu amana gënuñu la yalla rek mo xam ci gën waye li nga ñu indil projet bi hein li nga ñu wax ak fi ñu wara jëmé loolu lañ la gëmé ndax li lañ doon xaar ci yow lañ li lañ doon xaar ci ay njit li lañ doon xaar ci politiciens di mu ñew wax li febaro askan bi li askan bi di dund mu and ci ak ñom donc nak mais li nga ñuy wax yépp duñ ko téggi ñu koy dégg waye tay dinañ la téggi Seigne Ousmane Sonko mu sel mi dinañ la téggi ma waxat lako encore une fois après concertation say soppé say fans say djégéñalé ñi la bëgg hein ak patriote yépp ñi nga xamanteni dañoo la sopp ndax projet bi di la gungé ndax projet bi say président Ousmane Sonko mu sel mi bëss buñu la wowé xana ñu neubuñu ko dé té dara mënu fé neub mom waye bëss buñu la wowé sa tank suñu tank bëss buñu la wowé sa tank suñu tank voilà sa tank suñu tank
jamm nak rek kay am jamm rek lañu yéné jamm lañu lénen lepp légui nak jamm ñom nañ ñu woti jamm ñu fekk ci lén ci jamm inshallah non ñun jamm rek lañu bëgg sénégalais bu né jamm nga bëgg ci sa réew ndax suñu ay yaay ak suñu ay papa ak suñu ay xarit ak ño fi yéwo ño fi ligéy di fi daan sen doolé ñun fi lañu daané suñu doolé ñun man bima juddo ba légui bëgguma génn sénégal fi la tok mañu fi sénégal la am sénégal la bëgg sénégal la def sama xol bi ku bëgg ya ku bëgg toroxal sénégal man ngay toroxal waaw kon ñun sénégal lañu am sénégal lañu ci toro sénégal lañu ndamo waye ku nekk da nga am say mbokk té ousmane sonko moma to sa bop waaw moma to sa bop dé patrimoine nga té da am ñu la mom askan bi gëm sen bop patriote yi gëm sen bop ñi gëm sen réew ñoño la mom parce que ya ko def ci ñom ya ñew and ak ñom ci métit bi di xex ak ñom ci métit bi kon doñu gëna goré Ousmane Sonko doñu gëna goré non buñu la wowe wonañ ñu buñu la wowe rek wonañ ñu wallahi ndaysan buñu la wowe rek wonañ ñu ñu ngi lay jéggulu nak sa fofu mom dinañ ko téggi dédé duñu ko nangu concerté néwuñu bu baaxa baax waxtaan bu baaxa baax bës boy dem sa tank suñu tank boy ñibisi sa tank suñu tank wallahi ndaysan duñu la bayyi nga wéet mu duñu la bayyi nga wéet mu suñu fam soko mu sel mi moma to sa bop patrimoine nga té ñun ñi gëm suñu bop encore une fois gëm suñu réew bëgg suñu avenirou réew ak li nga ñu ji doñu gëna goré duñu la bayyi mukk ñu lay jéma keul keulé ci ay dossier wu ñak fayda ci ay dossier bu vide ci ay dossier wu tiaxaan man dama classé sen mbir ñom man ci yow lay wax ndax duma taral sama bop ci lu ñak fayda mais ci yow ci lepp lu ñu la wo askan bi dina ci and ak yow askan bu deggu bi askan bu gën bopam bi askan bu xam fu muy taxaw askan bi nga xamanteni tay lenn ñoru ko ludul ëllëgu réewam dox ba yeet ba ñu gis suñu bop ci réew yu mag yi fu ñu tollu te yalla mën nako mais nak yalla bala mu ci and ak yow day fekk jambi dogu ci ba paré jam ak pexem yalla ak dogolam te yalla na yalla bay sa tol te nak suñu tol ñun ñokay bayal suñu bop nafiqi yek nak ñi bañ nak ñi bëggul ak ñoñu grawul anyway dañ leen koy bal xamni sarax la ñi bëggul ak ñi saga ak ñi fen ak ñi nafiqi ak ñi tuumalaté grawul dañ leen di def sarax rek golo ku juk wax ci yow lu bon ku juk wax ci yow lu salté waye graw lañ leen koy bal dañ leen sarax la ndax boko teunké fenn tek ko fenn muy lan sayidina muhammad biñu yaakar sayidina muhammad biñu ñu bind ci léram ki nga xamanteni moy gën gi bindef mom la yalla tan ki nga xamanteni mo ñu wara gënal suñu nday suñu bay sax da amoni sax ay non ñi nga xamanteni andu ñok mom waye yow señ ousmane sonko mu sel mi tay boy lim sénégal ñi deggu ñep ñi gëm sen bop ñep xam nañ ni ku sel nga te ku gëm sa rew nga te ku bax nga ku julité nga ku bëgg sa sénégal nga te ku bëgg avancement wu rew ni kon duñu la sétan duñu la sétan encore une fois doñu gëna goré do ci wét mukk buñu la wowé rek woñu waaw ndax ñun ñoy yow yaay ñun yow lañu tek suñu yaakar ci ëllëgu sénégal kon loolu duñu sétan ku koy fagaagal ci ay tiaxaan ci yu ñak fayda ci yu amul bop amul gën amuñu benn argument loolul di saltel nit ki way dinañu xamni lu loxo dindi loxo lu loxo def loxo mën nako dindi té bu yoon jéxul waxu ci lu jéx dé xëc bu dakul nit dañu xëc ba yegg fañu jëm yéwi askan bi ngeen woté yéwi ngeen askan bi ci xel yéwi ngeen askan bi ci xalaat yéwi ngeen askan bi ci xol yéwi ngeen askan bi ci détermination té dinañu déterminer wu dinañu déterminer wu ba 2024 ñuy gëna di yéwi suñu bop askan bi mëna téguat ci kaw té koku nak da nga bokku ci projet bi té ya ko porté ya ko tek ci sa ndoddu té dina la ci gungé ak yaw ndax ragalo dé bi mu metté ya taxaw dout baram ba mu metté ya taxaw né li la bi ñëpp di daw bu kenn taxawul sañ affronter waji ya taxaw affronter ko né ko li du yoon li duñ koy défé du yoon sénégalais yi sonu nañu bu sénégalais yi di joy nga and ci ak ñom di joy wacc ci téné bi na xex ko sénégalais ba tek ñu lay ba tay ñu lay tek tuuma
tay bu la nekhon teud sa keur fa nga nekkon amon nga opportunité tok fa di lek sa salaire di dugg ci auto climatisé dugg ci bureau climatisé dugg ci keur gu rafet waye defoko nga sacrifier sa bop ngir sénégalais yi djuk tay ñu dakk la troxol la bëgg la toutil sénégalais yi jël la yëkëti la ci kaw yobul la def la député di la fay salaire mom mo nang won salaire dakk la ci bité wallahi sénégalais ne la kay ju adopté lu ñun ndax yow ya ñu doy ndax li nga liggéey ak ci li nga def ndax sénégalais tax ñu jëm lo toroxal non chimila tay ñu jël la yobul ci assemblée paré guñu ñu jël la yobul ci mairie Ziguinchor té inshallah rabbi législatif bi dañ lay yobbat encore assemblée nationale ngay liggéeyal sénégalais doxol ak yow nak ba 2024 kon projet yoy non yeb lolou yeb ma fi lim tay teunk ko Seigne Ousmane Sonko mu sel mi le président Ousmane Sonko mu sel mi projet bi projet patriote yi ñi gëm seen bop gëm seen rew nga bal ñu encore une fois fof lay tejé nga bal ñu rek nga bal ñu mais fokk ñu teggi sa wax tay inshallah rabbi bes buñu la wowe ñun say soppé ñun patriote yi ñun ñi bëgg suñu rew sa tank suñu tank ngay dem sa tank suñu tank ngay ñibisi sa tank suñu tank won lo sama gaay lool la won rek lool la ñun yeggé après concertation soppé yi patriote yi le président Ousmane Sonko buñu ko convoquer inshallah rabbi tankam suñu tank muy dem ñu and ak mom di dem muy ñew ñu and ak mom di ñew won lo jamm ci mom jamm rek ngay am jamm rek jamm bu yalla tek loxo mindeef munul ci yow nada tous rien dossier bi ni duñ ci tej doomu adama ci lu ay jaxan inshallah rabbi kon nak ñu déterminé won ci mars ba taxawon temb taxawon dogu détermination bu ñu am andalon muy ci wéru koor nak muy ci lu ne dinañ ko jaamo suñu borom ndax duñu nangu mukk fen di am di am ndam ci kaw deug mukk ci kaw aduna tank ñu ngi suñu bakkan bi fen du am deug ci kaw du am ndam ci kaw deug té ni ñu paré won mars nu ko raw lañu paré waté inshallah rabbi waye nak ñom buñu fekk sé ci jamm ñu fekk ci len ci jamm duñu togn duñu saga duñu provoquer waye nak ku dal suñu kaw xamni dal nga ci doj go xamanteni bu riposté nga xamni lepp deug la donc nak ci yeen la dépendre ci ñom la dépendre nañ ñu wo ci jamm ñu wo ñu ñu dem ci jamm bëss buñu la wowe dinañ la gungé ci jamm ñibi ci wat ci jamm buñu wowe ci lénen nak fala budd tarabat ya daaka comme niñ ko waxé won door sa loxo ci ëkk ngay def sa tank suñu tank moy wax bi bob moy niñ koy waxé challenge bu bëss bi sa tank suñu tank wallo ya jëf sama gaay loolu la won rek ma ngi leen di bëggé seen mbokk seen xarit élément Bart ba benen inshallah ñu déllu ci waat rek gëna waxtaan mbokk yi les patriotes one love dundulen vive l'Afrique vive le Sénégal.